Auzubillah bismillah inna waliyallah faslun li ab teqale la faraidul wudu faratay njàpp sab'un juróom ñaar la nee na faratay njàpp moom nim wàññee juróom ñaar la muy set anniyatu mooy yéene wa xaslul wajhi ak raxas xar kanam wa xaslul yadayni ak raxas ñaari loxo ilal mirfaxayni ba ca ñaari conce ya wa masxur si ak masa bopp wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk wa masxur si ak masa bopp wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal ka'bayni ba ca ñaari dojor ya waddal ko ak ragg wal fawru ak gaaw loolu mooy faratay njàpp ba ca njëkk mooy anniyatu yéene njàpp mi farata la mënta ñàkk ñaareel bi mooy xaslu wa ci raxas sa xar kanam tey farata la mënta ñàkk buñ ne farata moom mooy loo xam ne mënta ñàkk ci li ngay def boo ko bàyyee la ngay def zéro la baaxatu wa xaslul yadayni raxas ñaari loxo ba ca conce ya waaw ilal mirfaqayni ba ca ñaari conce ya raxas ñaari loxo ba ci conce yi moom it farata la mënta ñàkk masa bopp nag dafa am aller retour da ngay xam nga da ngay dal ci kanam nga yóbbu ca gannaaw daal di indiwaat maanaam dem bi nag maanaam dem bi ngay njëkk a def boobu mooy farata masa bopp bi dem bi ba ca topp mooy raxas ñaari tànk ba ca dojor yi mooy ñaari yax yu yëkkati ko it comme fi kawas yu yem nga raxas say tànk ba foofu juróom benneel bi mooy ragg mooy bomb mooy da ngay sotti ndox mi mais téewul da ngay bomb voilà bomb boobu ngay bomb mënta ñàkk bu doon da ngay sotti ndox mi kese di bàyyi déedéet bu waa du baax da ngay sotti ndox mi ba pare di ko ragg gaaw fawru mooy gaaw moom it dañ koy firee gaaw waaye jubluwuñ ci nga gaaw comme niñ ko xamee ci wolof déedéet liñ ci jublu rek mooy njàpp mi boo ko commencé ba muy yegg bul ko dagg benn yoon waaw def ko wenn yoon rek mu daal di jeex mais jàpp ba ci digg ba nga dagg ko par exemple daal di wuyu téléphone wax ba mu neex la nga ñëw bëgg na léegi damay continuer dañ naan la déedéet da ngaa bàyyi ab farata boo ñëwee kay njàpp may yàqu na moom da ngay tàmbaliwaat kon loolu mooy faratay njàpp dégg nga yéene raxas xar kanam raxas loxo ba ci conca ya masa bopp dem ba raxas tànk yi ak bomb gi ak gaaw gi wa sunanuhu ay sunnaam xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo ilal ku'ayni ba ca ñaari tikku jara ya inda suruhi fa tàmbali ga nee na ay sunnaam nag ba ca njëkk mooy nga raxas sa ñaari loxo booy doog a tàmbali dégg nga ba ca fi ngay takk jara bu dee jigéen wala fi ngay takk montre góor dégg nga raxas say loxo ba foofu loolu sunna la mooy booy doog a tàmbali rek noonu ngay def wal madmadatu ak gallaxndiku moom it sunna la mooy dugal ndox mi ci sa gémmiñ yëngal yàbbi wal istinsaaxu ak saraxndiku wal istinsaaru ak fiiru saraxndiku mooy dugal ndox mi ci sa bakkan fiiru mooy génnee ko wa raddu masi si ak delloo masa bopp xam nga masa bopp neewoon naa la dem bi mooy farata gis nga kon retour bi mi ngi noonu mooy sunna wa masul usnayni ak masa ñaari nopp moom it sunna la dégg nga fa tajdiidul maayi ak yeesal ndox ma lahuma ñeel leen ñoom ñaari nopp yi maanaam masa ñaari nopp sunna la booy masa ñaari nopp nga tooyalaat say loxo mooy nga yeesal ndox bi mu wax xam nga daa am ñoo xam dañu masa bopp rek teggee fa masa waale nopp déedéet loolu dañ koy bañ boo masaawee bopp ba pare da ngay tooyalaat say baaraam boobee ngay tooyalaat say baaraam moom it sunna la wa tartibu ak toftale baynal faraayid ci diggante farata yi mooy toftale farata yi moom it sunna la kon loolu mooy sunna yi jàppoo